ربي يا أحمد على محمد حلي خير صلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي noo ngi siyaar bu baax ak di dalal sunu sëriñ sunu xarit sunu walere sunu mag muy Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassirou Lo moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Mbacke Soxna Lo bis bi ñor ko lool muy jóge Sénégal spécialement ngir baaxenu ci jëmm ju tedd jooju xam ngeen ne bu yàggu rek la fi mujjoon ànd ak sangam bu tedd bi Serigne Moustapha Mohamed nga xam ne fa tabarakallahu macha allah fu mu jëm ci àdduna moom lay àndal ba makkatal mukarram yàlla ànd boobu yàgg barke Cheikhul Khadim xam naa bala maa jox sëñ Moustapha Bassirou Lo sëñ Dame Gueye dafa war a dalal mboolem section yi nga xam ne ñoo composé fédération Nimatu Rabbil Alamin la ko dala ci Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma ba ci sëñ Ahmadul Muxtaar fédération yëpp dañuy jox sëñ Dame Gueye mu dalal leen laa dañoo jox nag Serigne Cheikh Lo Rimini mu defal muqaddima Cheikh Mouhamadul Moustapha Bassirou Lo kon ñun ñëpp nu bokk déglu sëñ Dame Gueye. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان وكل نفس العقود والظالم وعابد أسود وتاريخ شتروخ تدليل وكل تلميس وسلبليل فبالدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجد العطايا بركة سيدنا راسن جاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi fi teew ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen balu xaq te di leen balu àq ci lu nu yëg ak li nu yëgul kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati nag ñoo ngi koy wax ci turu jëwriñ sëriñ Ahmadan mu ne woon nañu yëkkati ay kàddu dalal mbooloo mi sant leen muy rafet lool teewaay bi xam naa si nuyoo bi ak siyaar bi dañ ciy jiital rek sunu sang su tedd ci sunu biir xam naa buñ ci jiitalee sëriñ maam Cheikh Anta moom sëriñ Mouhamadou Mourtala te mu teew ci suñu biir dana mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp ak sëriñ Abdoul Ahad moom sëriñ Modou Fati Xari Mbacke ak sëriñ Talla Mbacke mi nga xam ne tey moo fi teewal njabootu sëñ Mandumbe Xabaan gépp te sànq gone yi def ci ay wax yoo xam ne yu leer na ci diggante sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Mandumbe Xabaan loolu sëñ Ahmad nee na mi ngi ci sant bu baax di ci gërëm mbooloo mi ak ni nga xam ne xalaat bu rafet bi nga xam ne dëppalal nañ ko ak xalaat ba nga xam ne si moom la jëwriñ yële ca Touba xalaat ba jël bis bi dara jaale ko sëñ Mandumbe Xabaan te sëñ Mandumbe Xabaan bokk ak Maam Anta Sali Cheikh Mouhamadul Moustapha nekkoon ab taalibeem kon loolu itam dañuy gàttal foofu rek duñ ci guddal soxna yi itam buñ ci tuddee soxna Xadi Mbàkke moom Serigne Mahmadan Xarilo ak soxna Maam Busa Mbàkke moom Serigne Xadim Awaba Mbàkke moom Serigne Baara ñoom itam ñi ngi ci suñu biir danañ yóbbaale soxna yëpp kon ñi ngi nuyu bu baax di siyaar mboolem section yi nga xam ne ñoo jóge ci mbooleem réewum Italie mi teew si ci bis bii ñi ngi leen di siyaar te di leen dalal te di leen wax ne liggéey bi day ñi ngi leen sant bu baax ci li nu weesu di rafet njort bu baax ci li nu gërëm di rafet njort bu baax ci li nu weesu di leen gërëm bu baax ci li nu weesu di rafet njort bu baax ci li nu jëm ndax liggéey la boo xam ne bii day depuis ñeenti at a ngi nii ñu ci dox di ci wax waaye fu mu geesoo gis mbooloo mi seen gannaaw mu mel ne dañ ñu cee gën a sawar te gën ñu cee ëpp pas-pas loolu ñoo ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm
ndax njiit kat buñ ko jiitalee nun ni ma koy waxee toujours du bari xam-xam du am njàng du mën a wax du leneen yaakaar jooju ngeen am ci nun nag ba jiital nu itam noo ngi ñaan yaakaar jooju yàlla bu ko yàlla tas yàlla bu ko yàlla tas ci suñu digganteeg yéen yàlla nan sëriñ bi jàppale ba ñu matale ko sëkk kon loolu la Ahma ne woon naa ko gàttale kàddu yooyu muy kàddu yu sant rek ak kàddu yu ngërëm ndax cant la goo xam ne gi sax daanaka ku nekk moom mën na cee seede boppam kon Ahma it wax na ne ñu gën a góorlu ba jokk ci fédération yi nga xam ne ba jokk ci fédération bi ku nekk gox ba nga dëkk su section ba nga nekk wala section ba nga nekk nga dem bindu fa di dox ci fédération bi di ci teew di ci wax loolu yëpp noo ngi leen ci bàyyiloo xel ngeen xam ne lii ñu def ni nga xam ne fédération bi nga xam ne Serigne Modou Mokhtar Mbacké moom lañ waroon jiital sax ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér moom magam ji baax ci Serigne Sidi Mokhtar mi nga xam ne moo nekk ci kanamu yoonu murid yëpp ñoo ngi leen di ñaanal yàgg fi te wér ak mbooleem njabootu Serigne Touba ak mbooleem taalibe yi ñu yàgg ànd liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul bi kon dañuy gàttal foofu rek dinaa waxtu wi dafa gàtt te noo ngi xaar sëriñ bi mu del suñu siyaarawaat kon ñoo ngi doolee sàkku rek ngeen gën a dal ñu gën a dal gën a teewlu xam li ñu fi indi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Dame mbooloo mi maa ngi koy yelwaanaat maa ngi ñaan ngir jëmmi Serigne Touba ñu yokk dal gi ak déglu gi nañu yokk dal gi ak déglu gi waa Touba Veneto ci kàddu Serigne Khadim Ndiaye seen jori nee na ñi ngi sant Serigne Fallou Mbacké Gelongal ànd na ak ñoom àndit wu rafet jàppewul boppam ab sëriñ dafa jàppe boppam mbokkum taalibe mu ànd ak mbokki taalibeem di liggéey kon nee na ñu ngi koy seeral murid sëñ Touba yépp sëñ Fallou Mbacké Gelongal taxawaayam rafet na ñu ngi koy sant ko gërëm ci turu Serigne Khadim Ndiaye kon mbokk yi noo ko jox Serigne Cheikh Lo Touba Rimini mu defal mu xaddima Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou Lo yaakaar naa nekk bu nu jël see sunu mbokkum taalibe di sunu kilifa mu jógee ba Sénégal daw 6000 kilomètres ñëw war na waxtaanal ci Cheikh Moustapha ak bis bu tedd bi wax dëgg yàlla war nañ ko mën a déglu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف وأكرم المرسلين سيدنا ومولانا محمد حبيب الله الأمين المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi teew yëpp mbokki taalibe yi noo ngi leen di ziyaare bu baax ziyaare bu kawe di leen jottali nuyoo Cheikh Ahmadou Mokhtar ak mboolem njabootu ak Cheikh Mamadou Moussa yëpp di leen jottali it nuyoo ak cat di Cheikh Moustapha Mohamed di ñaan sunu borom yàlla na nu defal tawféexi dundal guddi gi ci barke Cheikh Moustapha bi nga xam ne moo ko santaane woon nuy jotal nag sunu nuyoo bu baax mboolem daayira bi nga xam ne mooy Ni'matu Rabbil Alamin ci mboolem jëwriñ yëpp ak fépp fu fi bàyyi ko ba teew ci barab bi noo ngi siyaare nag njabootu Cheikh Ahmadou Ndoumbe Mbacké ñi nga xam ne ñoom lañ jagleel bis bii te boo demee ca Daaru Xudoos ku ne gis na seen taxawaay ci bis bi ni mu rafete loola it law ba fépp fu ñuy dundale bis bi tey kon mel na bisu Cheikh Ahmadou Ndoumbe kon Serigne Talla Mbacké ñu fi teewal jaboot bi noo ngi koy siyaare bu baax ak booleem ñi mu àndal ñëpp
di siyaare itam mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi fi yëpp ak daayira yi fu fi way bàyyi ko rek ak ci mbooloo mu mën a bàyyi ko noo ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare bu baax. ren nag thème bi nu fas yéene waxtaane ci lu xaj rek ci temps bi dafay thème boo xam ne bu am solo la naka jekk mooy suñ lépp waaye nag jamono jii dafa laaj waxtaane waat ko bu baax ak gëstu ko bu baax ngir mën caa dox thème boobu mooy al muridu wal xidma maanaam ak taalibe bi murid ak liggéey maanaam jëf ci sëriñ bi loolu moo tudd xidma nag dafay lu am solo bari waana ñoo xam ne seen cër bi nu am ci sëriñ bi wala cër bi ñu am ci lislaam xidma moo leen ko may xidma nag mooy taxaw temm rek ci jëf joo xam ne jublu woo ci lu dul jëm yàlla suñu borom nga jëmale ko nag sa moroomi mbindéef sa mbokki jullit wala sax koo xam ne rek mbindéefam yàlla la nga bëgg a taxaw ci ay mbiram am wet goo ko mën a féete te séentu woo ci lu dul ngërëmal yàlla wala cofeel loolu mooy xidma arab yi dañuy wax ne bu nit ki bu nee la ana fi xidmatik man daal jekk naa pour xidmaal la loola li muy firi mooy man day maa ngi nii di ànd ak yow ci népp nooy doxe maa ngi ànd ak yow ci sa ndigal maa ngi ànd ak yow ci lépp loo sàkku ci man maa ngi ànd ak yow tam ci lépp loo xam ne rek moo ko jiitu loolu mooy firi maanaa xidma ci képp koo ko bëgg a defal da ngay ànd ak moom ci mboolem ay tasarrufaatam ca na muy doxe na muy waxee ak na muy jëf yëpp da ca na ko ànd ak moom di ko ci jàppale te doo ci séntu lu jëm yàlla da nga koy nangulit lu mu la ne lii bëgg naa ko maanaam lu mu la digal nga defal ko lool aussi nga nangul ko itam lépp lu mu sàkku ci yow nga fexe ba loola jàpp di waaye itam nga taxaw temm ci sax ay junjam ay ishaaraatam nga taxaw ci ba loola mën a am kon xidma dafay lu am solo doon it loo xam ne sunu yaakaar Xaadimu Rasuul ko danañ agsi moom mooy li mu tànn mooy yoon wi nga xam ne yoon yi jëm ci yàlla bari na lool waaye woowu la tànn diggam ak boroomam woowu la tànn diggam ak jaami yàlla yi moom la tànn nit diggam ak jëmmam bi tedd yi ba sax mu defoon ci déclaration boo xam ne bu mat di bàyyi xel la ci xidma déclaration boobu bu am solo la ndax bëggu kenn am sikk sàkk ci mooy kan wala nu muy doxe moo taxoon moo waxam bi tedd ja rek ne axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna xidma daal ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa fas yéene sax ba keroog may dugg àjjana muy laxasaay boo xam ne moom boo xam ne bu takk na ko te du ko tekki mukk ba boobu dugg àjjana ba te sooboo it daa dal la gis njariñ la xamit la ca ne nga xam ne boo ca sooboo dafay am wet goog xidma dala fay daal di orienté dala fay daal di jëme day daal di amit fu mu la jële am fu mu la jëme xidmatuhu an il uyuba azhabat wal istiqamatan wa safran wahabat xidma moom boo ci nekk ba ci nekkee rek la ma sa borom daal di def rek tawfiq loolu ñu wax ayib moom du ma ci am dara set na ci ayib du ma dajee ak moom fenn waaye loolu li ñuy wax ak njubitam istiqaama suñu borom dama ko ci daal defal ngir xidma jooju nga xam ne moom laa bëgg liggéey moom laa bëgg liggéey
bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñu xam rek ne xidma moom dana dem ci lislaam, xidma ci jaami yàlla yi, xidma ci sa jëm, xidma ci sa njaboot ak yu bëree bëri lépp insha allah lu ci fekk daan ko ci indi. ba tax na nag day laaj ay tomb yoo xam ne ay benn yoo xam ne mënut a ñàkk ci képp koo xam ne yaa ngi bëgg a sóobu ci yoonu xidma nga bàyyi ko xel bu baax. yooyu bokk na ca lu ci jiitu mooy sidqu niyya. sidqu niyya mooy nga am yéene bu wóor ak pas-pas bu wóor ak pëstéef bu wóor door a mën a sóobu ci biir yoon woowu. loolu mun cee ñàkk mooy bi ci jiitu xidma moom fokk rek mu ànd ak yéene yu kawe, pas-pas ak pëstéef ak yitte. ndax bindkat yi dañuy wax ne al himmatu ahabbu min as-sayf. yitte ak pas-pas moo gën a ñëw jees te loolu day nekk xidma ko ci sóobu. loolu mooy li nga xam ne moo la ca war a dugal. beneen ba ca topp mooy nga seet nag yoon wa ca jëm nga xam ko ba noppi jéem jàtte gi. moom lay wax iltizaamu tariq. yoon mi nga xam ne moo ci jëm nga ne ca teg jéem caa jaar jéem koo xam. beneen bu ñetteel bi mooy nga am pas-pasum nag lépp lu lay may li tax ngay def xidma bi lu koy jàpp ndal loola boo ko xamee nga jéem a fexe ba am loola, wala nga jéem a fexe ba jëfandikoo jumtukaay boobu mu imkaaniyaat yi nga xam ne ndax xidma du lu ñuy wax waaye dafay nekk li ñuy wax malmuus day doon lu ñuy laal. li ci ëpp bokk li ci ëpp ci xidma du nekk rek mahsuus waaye day nekk malmuus. kon day aajo ay jumtukaay, ay outil yooyu yëpp mën naa ñëw ci biir ci waxtaan wi insha allah da koy aajo. kon kii def xidma fokk mu jéem a gëstu nag jumtukaay yi nga xam ne moom ca lay mën a jaar ba xidma bi nga rafet. ndax gis nañu ci liggéey adduna yi rek liggéey bu ci mën a doon bu ne pour nga liggéey ko fokk ay jumtukaay yoo ko liggéey bu dee mënee see ba dana wut martu wut leneen ak yeneen ak yeneen. kon ay jumtukaay yi mënut a ñàkk ci képp koo xam ne yaa ngi soobu yoonu xidma ngir sa loolu mu mën a dox. beneen ba ci des nga xam ne mooy ñeenteel bi mooy nga nag fexee soreel sa jëmm ak sori lépp loo xam ne day tax nga am fachal maanaam wala dox c'est-à-dire maanaam nga am faiblesse. loo xam ne boo tàmbalee da ngay dox tuuti doo mën a dem loolu da nga koy sóoraale ko ci sóoraale ba lépp luy sabab loolu luy sabab ak lompañ wala li wolof di wax yoon jox nga xam ne da ngay dem dox tuuti dootoo mën a dox. loolu it képp kuy soobu yoonu xidma daf koo war a bàyyi xel tam moom itam bu baax. te yooyu itam ay mbir la yu bare yoo xam ne bu ci xajee dana ko ci indiwaat insha allah. waaye ci tomb boobu nga xam ne moo ko jiitu muy jariñu gi nga xam ne moom nga war a jël pour jariñoo ko imkaaniyaat yi nga xam ne mën na laa may boo sóoboo ci yoonu xidma nga mën a dem. loola mën nañ ci indi ay misaal lu demee ne wér gi yaram soo ko yàlla joxee sa santé baax nga mën dara war nga loolu tam jumtukaay la bu mën a dimbali ci loolu. beneen ba ca des mooy faraax mooy nga am jot nga am temps nga am waxtu woo xam ne waxtu woowu mën nga ko jëfandikoo ngir sóobu nag ci biir liggéey bi. loolu soo ko amee na nga gaaw profiter ci boobu occasion pour taxaw ci pour taxaw dana dimbali pour xidma mën a gaaw ndax diir bu gàtt man nga dem ba jot googu wala waxtu woowu tënki jamono ak i jafe-jafe ak i mën naa ñëw
ba tax dootoo mën a am jot googa ba tax loo ci am muy néew ko bari ci ak jot nañ ci taxaw loolu itam bokk na ci jumtukaay yi dimbalee pour xet beneen ba ci des tam mooy alal li la sama borom jox nga liggéey ko ba mu leew la nga def ko sa jiba loolu it muy néew ko bari ak mu mën a toll mën na si cee sukkandiku pour xet beneen ba ci des tam mooy kattan physique maanaam sa jëmmi bopp ji li nga xam ne doolee koy def doole te yëpp dana ñëw ci biir insha allah loolu it man nga ko jëfandikoo ci xidma doole ndax nit mën na bañ a am alal waaye nag yàlla may na ko kattan te ci biir xidma am na yoo xam ne loolu lay laaj bokk na ci tomb yooyu itam mooy xam-xam ndax ak xamit lu baax xam-xam baax na ndax lépp loo gis rek xam-xam moo koy doxal te nit mën na am xam-xam waaye kattan gi matiwu ko wala alal ji matiwu ko waaye xam-xam booba participation lay doon bu am solo moom itam ci xidma bi kon loolu itam tomb la bu ci am solo ak naka noonu tam xalaat même xalaat yu rafet rek xel mu rafet xel mu jub xel mu baax mooy sa cee def xidma ma ne sa cee def xidma liggéeyal sëriñ bi ma see liggéeyal l'islam ak nag yeneen yu bare yoo xam ne lu ci nekk rek boo ko jëlee benn par benn aw yoon la mun a mën a jaar pour liggéeyal l'islam ndax da war nañ xam ne l'islam ci boppam diine la joj diine kattan la al islam day diinul quwwa kattan l'islam moom dara la waxut ci lompoñ wala jonjox wala li ñuy wax yaccaar déedéet islam diinul quwwa kattan ci lépp nag ci wet gu ne rek day bëgg nga nekk ku courage ku am ak njàmbaar l'islam dafa soxlawoo ak njàmbaar lay soxlawoo l'islam itam day soxlawoo ak dogu lu am solo baat boobu ñu bari nag ci mën dañ foog ne dogu mooy xeeti ñaan yi ñu ñaan rek nga ne ñu dogal naa la nangam déedéet dogu gii l'islam wax mooy lépp loo dugg nga fas yéene la ca dugal moom loola da ngay fexe ba teg ci sa loxo rek waaye dara mënatul la caa génn engagement am na yeneen yoo xam ne dañ leen tuddi ulul azm am na nga xam ne da ngay dogu ci mbir mi taxaw ci tem fas yéene lii moom danaa ko am rek ak na ma ko mën a amee loolu xidma daf koy laaj wax nañ ne te loolu xissa bu siiw la maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy war sëriñ bi wax na ne man ki may seet dana ma doy sax daanaka bu ma ko gisul woon xam ne asamaan si rek moo ko daa tiim waaw loolu rek dégg naa loolu déclaration yi kii njëkk a wax loolu daana ca bokk ki may seet man bu ma gisul jëm ji tam leer ma ne asamaan si daana ko tiim li ma ko bëgg liggéey dinaa ko liggéey te danaa ci jot kon foofu la xidma tax gis nga xidma ni mu amee solo ak loolu ak dogg gi loolu mooy dogg day laaj itam li ñuy wax himma yitte ju kawe koy laaj yitte ju kawe nag bokkut ak nuyoo bu bari ak jàmmante bu bari déedéet loolu ñu bari loolu lañ jàpp yitte waaye du caagi loolu mooy yitte mooy lépp loo soobu nga def ca jom def ca fulla def ca fayda farlu ca lool kon yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne képp ku sóobu ngirum xidma dafay laaj nga bàyyi ko xel bu baax a baax ndax lislaam moom day bëgg saa su ne rek jullit bi moom maanaam nekk ci kanam toujours rek mu nekk ci kanam waaye du doon koy nekk ci gannaaw beneen ba ci des itam day laaj itam sa relation ak sa jëmmi sa borom ak sa relation sa seexul murabbi ci xidma nga jéem koo ngay dox ci lu koy dëgëral waaw lu koy dëgëral ndax booy def xidma bi li ngay def ak la ngay liggéeyal mënut a ñàkk nga di ko bàyyi xel di ko imaginer teg ko ci sa kanam
fexe ba sa relation ak li tax ngay def mën a dëgër bu baax a baax loolu itam mun cee ñàkk. beneen bi ci des mooy teg benn programme boo xam ne nag da nga ci sukkandiku ngir ne man lii laa bëgg, fii laa ci bëgg a tàmbalee, fii ak fii lay jaar, fii itam laa jëm. loolu daf ci baax ci kuy sóobu koy def xidma da ci baax. maanaam nga bañ a def li ñuy wax taxabut ci arab. taxabut mooy noonu gëléem di def ci àll bi rek, bu séenee garab dem daal ci waxtu dara bayaat mu gees wëlbati ko jëmaane bayaat wëlbati jëmaane doxinu gëléem mooy taxabut. bayaat day dox bayaat mu ne wër yi wëlbati ko. loolu xidma du ko laaj. boo ci duggee rek mënut a ñàkk nga fexe ba teg programme, li ñu tuddee programme maanaam aw yoon daal aw doxalin, teg aw doxalin boo xam ne ca ngay jaar. mën naa ci indi misaal rek lu demee nekk doogab tarbiya. doogab tarbiya xam la muy jóg day xam ne day daal di fasaale ci jóg gëne bàyyi naa lépp ngir wuti lenn. bàyyi naa waajur yi ci kër gi, bàyyi naa néeg bi ma joxoon, bàyyi naa li ma daan dundal, bàyyi naa gis gi ma leen daan gis neexetu ñaari waajur, bàyyi naa xarit, amatuma xarit, amatuma lenn. kon day sax bu mënoon a ñàkk ma ne danaa ko ñàkk, waaye lu mu suturloo doy na. dem nag ci àll ba fasoo faa toog ay at lu ñu leen defal nga def, lu ñu leen la bàyyi nga bàyyi ba bañ naan la am nga ngërëm nga dem. loolu programme loolu noonu la ñu tegee aw yoonu xidma da ngay teg lii laa bëgg nga xam ne moom bi ngay dem ci daara ji xamoo kay nga fay jóge, xamoo bi lay def loolu da nga cay nekk rek lu ñu la sant nga def loolu ci fekkit baax. kon loolu tam ci bokk na ci yoon yi nga xam ne yoone xidma la, mooy nga teg ay yoon wut ay objectif yoo xam ne da nga koo bëgg ca nga bëgg a jaar ba li nga xam ne moom nga bëgg, li nga xam ne moom nga bëgg nga mën koo def. loolu nag danañ ci indi exemple ci yu bari ak tam ñu bari ci gaa yu baax. mën nañ tàmbali rek ci ki nga xam ne mooy xayrul xalq Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. kenn gënu woon a kawe ak xidma liggéey moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am na sax xadis boo xam ne da cay wax ne xayrul xawmi xaadimuhum, ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, ki leen di defal xidma. ndax ne daa taxaw ci soxlay nit ñi ak seen yitte di leen ak seen yitte. xayrul xawmi xaadimuhum moom ci boppam loolu dox na ci ay jéego yu bari ci dimbali doomu aadama yi, ci seet lépp loo xam ne nit mën na ko jariñoo mu taxaw ca, lépp loo xam ne tam loro nekk na ca mu taxaw ba loola teggi mboolem xeetu lislaam yépp, teggi mboolem luy doomu aadama. dox na ci ay jéego yu baree bare ci ak laabiram, ci ak baaxam. moo tax ku baax yi ku tedd gi di ko wax naan ko nasihun bila xishin, baat bu riche ko nasihun bila xishin. dafa laa biir lool te du tricher, lépp lu muy def rek mi ngi ci moom. te it ku mu gis yéene na la aw yiw, yéene na la jàmm, yéene na la yokkute, yéene na la sax, yéene na la ak dëgër. nasihun bila xishin alimun muallamun saxiyun bila man kalaaman yubayyin. tabe lool, saxiyun bila man, lu way bëgg rek boo janoo moom sa aajo faj. te lam la defalit du jotoftal lenn luy waral ne kii dalaa jéppi wala njëstal ne ca wala muy bëgg doomu aadama yi xam ko wala déedéet. ci sutura la koy defale ak teraanga ba li nga bëgg lépp nga am. ku mos a janoo moom itam ak lu dul rëy ak li muy baax boo ko déggee ak wet boo ko mën a jox ci ak wegoo sallallahu alayhi wa sallam, boo janoo ak moom rek daanaka boo gàttee xel xaw koo def moroom ndax woyof gu woyofoon ak nu mu jëflantee yow. mooy kalaaman yu layyinu. ñi nga xam ne itam ñoom la àndaloon liggéey bi
ay jàmbaar lañ woon ci xidma saxaaba yi ñoom ñooy suñuy royuwaay buñ tàmbalee ci Seydina Abubakar Siddiq li liggéeyal islam bari na lool bokk na ci rek Siddiq ji ngi koy dàkkantale nga xam ne moom am na kattan am na xam-xam am na daraja am na hayba waaye lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax rek mu ne dëgg la ànd ci ak moom taxaw ci temm loolu xidma la bu wóor a wóor ak yeneen yu bari. ginnaaw bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàqoo xam nga am na mbooloo mu sos tudd al murtadduun nga xam ne ñoo daal di bëgg am yuñ bëgg a seppi ci lislaam ne yooya dutuñ ko nangu duñ ko def lu demee ne génne asaka ak yu demee noonu daal di murtad ñenn ñi génne ci lislaam dañu bàyyi lislaam murtadduun daal di bàyyi lislaam am yi ñuy bañ te loolu lislaam diglu ko Seydina Abubakar Siddiq moo geer ak ñoom moo taxaw ba def faagaagal leen ba dellu siwaat leen ba loolu moo wiir kon loolu xidma la ci lislaam xidma la bu rëy ci lislaam liggéey boobu mu def ndax bu seetaanoon loolu rek maar day tali kon lislaam yëf yi dana doy war lool. Seydina Omar it kasaari ko noonu la meloon moom it xidmaam mi ngi jëmoon ci lépp loo xam ne gis na ne ak neen la bokkul ci yëf yi rek bokkul ci lislaam prévoir ko nanguwu ko lislaam seexlu na ko wala du dëgg mu taxaw moom ba loola daj ñeme woon dëgg lool te xàmmeewu ci nga kenn waaw dëgg rek ak ku mën a doon wax ne sax léeg-léeg sallallahu alayhi wa sallam daana dajale saaba yi di am lu muy wax ak ñoom waaye léeg-léeg Seydina Omar daana ko laaj ne ko waaw yow nga ji bi def li nga wax nii sa xelum bopp la ñu war cee xalaat wala sa ndigalal boroom su ko nee sama ndigalal boroom mu daal di bocc jaasi jël daal ne kon ku tee mu am ma tàggale sa bopp ak sa baat su ko nee sama xalaata nag maa ko wax mu ne kon day am naa ci xalaat te yooyu bu ñu ko doon andi mën nañ ci andi lu bari ay jataay yoo xam ne xitma def moom Seydina Omar def na yooyu ñu wax mu wax ma ne nañ ko def nii wala naan génne ay xalaat yooyu yëpp ñoo ñëpp jaar nañ fa ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn boobu Seydina Ali karamallahu wajhahu xel mu rafet xitmaam foofu la ko jëmale woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ko doon utiliser kon gis nga li ma doon wax léegi ci muqaddima bi ci tàmbali bi kattan doole ñoom faaro ak xeet yooyu mais gis nga ci xel Seydina Ali dafa boole woon yaar yëpp mënoon na xeex lool mën a guerre waaye xel mi nag bokk na ci li ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon tëye ak gënoon koo jàpp xel mu rafet xel mu jub xam-xam bu bari yooyu yëpp dasal nga Seydina Usmaan karamallahu wajhahu man bu mënoon a mu daarante ak laamisoo ak kersa bu bari ak yu baree bari yoo xam ne ñoom ñëpp daal ku ci ne ak saxaaba yi tudd kenn ko ne am na foo sa xidma foo ko jëmale woon foo xam ne bis naka tey l'islam mi ngi koy demoo xam nga ne Seydina Usmaan moom xidma mi ngi ko jëmale woon ci finance joxe exemple la ci Seydina Usmaan exemple la woon ci joxe te suñu borom xam ngeen ne joxe moom jox na ko cër bu rëy ci lislaam boo demee ci suuratul Baqara da nga gis aaya yu bari yoo xam ne lépp ci joxe rek lay wax joxe ci yoonu yàlla Seydina Usmaan jàmbaare woon ci lool ba saa bu ngeen ci bindee soxlaa ci loo xam ne alal da caa war a dem rek mu def ca loo xam ne yéeme da ngeen xisa bu kéemaane boobu yi nga xam ne jamono yoo nga ne xax daa amoon bekkoor bu mag ñëpp ci fenn fu ne waay bay fa sa bopp ngir wutu dund ñu dajaloo ci benn marché sans yi suñ marché hebdomadaire yi rek la mbooloo ma daje fa kenn ku ne diw loo jënd ak loo lekk suñ borom dogal Seydina Usmaan ñëw andi jëggam yu bari gëléem yu bari sëf ci dund bu baree bari ba mu agsee ñu daw song ko bëgg jënd dund bi ku laaj lii mu ne la nangam lay jar soo bëggee jënd mu ne ndax am na ku mën a fay lu ëpp li kii fay
am ko ne waaw mën naa ca dolli nangam de su ko gënee mën naa ca dolli nangam mu laajaat ne ndax kii lim fay keneen mën naa fay lu ko ëpp keneen fayaat ñu di ko def ba mujj kenn amatul loo fay ñëpp lañu mënoon a fay jeex lañu am ci xaalis jeex mu daal ne ku ci mën a tegaat dara ñëpp ne cell kenn amut loo ci tegaat mu ne yéen amu leen njëkk xaaral ma jox ko ki nga xam ne ko boolee moom doon loo jeexle daal ne foofu leen li wacci Illaahi taala ñu daal koy jiiroo loolu def na ko am na yeneen guerre xeex yu yëpp saa salaam organisé yoo xam ne def na ci xaalis yu bari dul jeex waaye gis nga lan ko jural baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min allahi sa tafdilu ku baru yenn saa salaam sidna Usmaan ci tabe gum tabi daal lu bëgg rek mu xitmaal ci lislaam joxe lam am joxe alalam yenn saa salaam daa ko moom am na bis mu toog bayaat mu jagleel ko ak guddi ne guddi tey gii moom Seydina Ousmane laa ko jagleel mu ñaanal ko suñu borom dem na sax ba wax ne suñu borom may na ko daraje yi juróom-ñaar fukki junni nit yu waroon a dem sawara mu rammu leen Ousmane yashfa'u bi 70 alfan wa kullun haqquhu naam sëñ Tuubaa wax na ko ci xasida ga te loolu lan moo ko may mooy xidmatul islam lëggéeyal l'islam bi mu doon def ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm ko moo ko may loolu yi kon xidmatam ci alal loo am solo la xidma wax nañ ko léegi ci tàmbali bi day laaju njàmbaar wax nañ ko day laaj ak dogu ndax ko tedd kii nga xam ne moom dajale fii tey Xaadimu Rasuul kenn ku nekk xam na ne lu mu dajut ci coono ak métit amut ngir liggéey bi muy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak liggéey bi muy liggéeyal ummatu Muhammad fii ne sëñ bi li mu doon liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam daf cee fasaale loon xeetu yonante bi ñëpp dugg ci biir liggéey boobu ba saadi taxaw te loolu ko rek xam na ne mi ngi dox loolu la ci yéene woon liggéey boo xam day sartaaga mu tàmbalee ko ci jëmmam ji jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ja nga xam ne moom wax na ne defalu ko lenn ngir lu bëgg ko teg ci loxo waaye nee na daa bëgg jëmm ji rek la moo ko sabab bëgg jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax muy wax de xasi dëgg ne na ngeen xam ne day man Ahmadul Xadim lii ma am bi ma ko daataan am day daj naa lu ne nabbahtuku maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada jëkk may am ba ma daata am lii ma am na ngeen xam ne day lu ne daj naa ko lu ne daj naa ko sonn naa lool daj nañ ma lu ne kon moom aw lëg yii nam dafa wuute ak ñi ko fi jiitu woon ndax ñu ci bari daanañ liggéey sax di def lu baax di def seen xidma waaye nag day am lu ñuy réserver li seen bopp tuuti ak seen jëmm ak seenu doxin waaye nag am wet goog dañ cey laal pour barkeeloo ko ci xidma sëriñ bi nag moom dafa jël léppam waaw ku li ñit yi rek lay wax daa jël léppam fa seen mu nekk xidma xam nga koo xam ne dem nga ba àgg ci yiñ la daganal muy xeet lekk ak naan ak yeneen yu mel ni mu am ci yooyu daf koo bàyyi ngir rek bëgg xet ba ngir rek def ko addiya ngir li muy liggéey bi saa salaam li muy liggéey mu mën a jàpp ni amee ko na mu ko bëggee lu demee nekke am na jamono yoo xam ne toog na diir du jëfandikoo luy sax ci suuf gàncax maanaam du jëfandikoo gàncax ngir yàlla rek waaw ngir yàlla da ko bàyyi rek noonu am na jamono bàyyi na lu sëf sukkar masalan ak yeneen ba ci sax suñu jamono yii rek ñun am na lu yu bari yu ñu wàll ci saayir ba ñu ko seetloo ci wàllu col rek fii ni nga xam ne am na xeetu colin woo xam ne wenn woo dong lay sol ci adduna yeneen yi jël si yëpp ak lu mu lew ak lu mu dagan xalatu te loolu gis ngeen dem na ba ci nu dongo yi rek fii ne am na xeetu col yoo xam ne ko loolu jox li ci biiram ne la sol ko jàgg ci bénc ba doo ko sol
donte sax sa diine may na la ko donte sa diine may na la ko donte wàññiwul dara yooyu yëpp ci xeeti aw doxinam la bokk. mu yar jëmmam yar ay jëf maanaam teg ay jëfum ci yoon yar ay kàddoom ci waxeenam ci lépp rek ndax bëgg rek ab liggéeyam mën a solo xam ngeen ne moom bam tàmbalee jàng alquraanu karim la tàmbalee feeñal ay kéemaan la tàmbalee feeñal ab liggéeyam ni muy liggéeyee aw doxeenam xasida yi sax boo ko dee xool dëgg-dëgg nga xam ne li njëkk géej gi ak bi mu nekkee ci géej gi ak bi mu ñibbisee ñetti xaaj yooyu da nga gis différence bu ñu am maanaam wuute buñ xaw a wuute da boo amee ak dégg rek da nga ci gis ay tolluwaayam ci digganteem ak boromam ci digganteem ak yonante bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ndax loolu moo taxoon mu sañ ci Touba sañ ci Darou Salaam sañ ci Touba Darou Salaam bi mu koy sañ booba jamono neexut metti na lool waaye booba nag sëriñ bi fees na dell ci bëgg liggéeyal saa sallam ba fees na ci bëgg liggéeyal ak ummat al islamiyya mu sañ ci dëkk boobu ñuy wax Darou Salaam gannaaw bi mu sañ ci Touba dëkk bi ko gënal ci dëkk yëpp suuf si ko gënal ci suuf yëpp Touba boo nga xam ne dadaa def met di ci àll bi ab diir ay fan kenn du xam ci moom dara kenn du ko gis kenn du ko dégg nga xam ne yi àgg ci di ko wëri ak di ko seet fekk booba suñu borom war na ko sirru barab ba te bëgg naa waxee léegi teg na aw yoon woo xam ne bëgg naa liggéeyal yàlla te suuf su set barab bu leer foofu rek fa la koy mën a defe loolu moo tax mu sañ ci Touba bi loolu amee nag mu daal di wut rek ab ànd entourage ay taalibe ay murid yoo xam ne ci ñoom la tàmbalee loolu def leen ay dongo waaye ànd ak ñoom li tax ma taxoo ànd mooy mu taxoo ak ñoom ngir nag liggéey gi muy liggéey lislaam mu bëgg ñooñu mu def leen ndab yoo xam ne daf leen di duy su ko defee su noppee ci ñoom kenn ku ci nekk foo féetee ci àdduna ñuy mën a duy ci yow di tànq ci yow di tibb ci yow loolu bokk na ci li sëriñ bi tàmbale ci ay rakki boppam ku demee nekke sëriñ ma sàmba mu baax mu tedd ma Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno Birahim borom Darou Mouhty ku demee nekk sëriñ ma Ndumbe Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbacké mii nga xam ne moo leen tudde bés bi ku demee nekk sang bu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ Darou Assane Ndiaye Cheikh Ibrahima Sarr sëñ Bara Fati Mbodj Cheikh Issa Diène sëñ Massamba Diop Samb sëñ Jéeri Wadaan ak mënuma lim ñëpp waaye ñooñu ñëpp rek kenn ku ci ne ku tedd ki jël na la def la ndab duy la ba nga fees def la it ab jant boo xam ne fa nga nekk yaa koy leeral ba loola gis nañ ne fi ñu toll nii tey foo dem ci adduna si taali bi boo woo rek mu am sant wu wuyoo taali bi boo woo am na sant wu muy wuyoo loola màndarga la ci ak firnde ci loolu yi nga xam ne moom la sëriñ bi sañce woon yoon wi sañce ko Touba ak bëgg a liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak bëgg a produire waaw production bu baax boo xam ne day continuer day am continuité ba faw te loolu gis nañ ne moo am ci suñ borom ginnaaw ba ko suñ borom dimbalee ba ñooñu ba tudd sax fi ne gis seen te dama cee joxe exemple rek kenn ku nekk ci ñoom tey buñ bàyyi woon thème bii nii rek jël kenn rek masala ñu jël sëñ Massamba rek da nga gis fi mu jaar ca xet waaye man li ma ci gën a yéem mooy mat guñ mat ak dëkk yi ñu sanc
loolu nit ñi duñ ko bàyyi xel mel doy waar xam nga ne sëñ Massamba bi ñu sañ ci Darou Karim sëñ Touba yebal ko moom Cheikh Moustapha mu sañ ci sulma ab maanaam ci ndóol sëñ Fall dem sañ ci Ndindi Serigne Massamba Kanni mu yebal ko mu dem sañ ci Darou Khadim sañ lu jafe la gor ab àll boo fu dara niwut ak jamono yooyu ni mu mettee ni nga xam ne jumtukaay amut moyens yi ni mu demee nii amut bekkoor bi bare na nit ñi yeewuwuñ te teewut ñoom ñoo ñi ku ci nekk rek fexe nga ba def loolu Cheikh Ibrahima Fatick Cheikh Ibrahima Fatick gis nga mu sañ ci ndigal sëñ Tuubaa Daarul Muxti sëñ Mandoumbe gis nga dende yi ak yeneen dëkk yu bari ku ci nekk rek Daaru Sam sëñ Massamba Diop Sam nga gis sëñ jéeri sañ ci waadaan kenn ku ne sañ ci barab lan moo tax mu sañc ko mooy liggéeyal lislaam boo leen barab yooyu ñu sañcoon xidmatul islam moo tax ñu sañc liggéeyal lislaam rek moo tax ñu sañc lu leen laa xëy kenn ci ñoom koo xam ne fa nga sañc la nga fa daan def sa jëmmi bopp ja tax amul dañuy liggéey rek di jox sëriñ muy jox lislaam ku tedd kii ñu tuddi bis bi sëñ ma dubit wax nañ ne daana dem ca tool ya di wax taalib yi ne leen na ngeen xam ne liggéey bii may liggéeyal sëriñ te ànd ko ak yéen ngërëm lañ leen ciy fàggul waaye bu leen séentu nag leneen te xam ne kat benn doomu gerte képp na ngeen xam ne ku ko ci seex yéey ko ci mooy sax yeewi loolu daanaka wax benn doom ku ko ci yéey rek mooy sax yeewi waaw du ngeen am dara bu leen bëgg dara du ngeen am dara waaye nag la ngeen war a am tam gën ci yéen muy ngërëm bis bu ak da ngeen xam ne moo gën ci yéen kon ñoom engagement boobu la ñu amoon nga xam ne ba sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ab liggéey mate noonu la ko wéele ci Cheikh Moustapha Karim la ko ci wéele kon ñooñu ñëpp fa leen sëriñ bi duy yóbbu leen fa dafay fu sori foo xam ne àgg nañ fa tey loolu li leen ko may mooy xidma boo xam ne xidma bu wóor a wóor la xidma bu tege ci yoon waaye bokk yi yaakaar naa xidma ku koy waxtaane man nga joxe rek exemple bu doy boo xam ne buñ ca yemee képp mu doy sëkk yóbbaale ñëpp mu Cheikh Mouhamadou Moustapha mu tëdd Cheikh Moustapha doy na joxe exemple ci xidma ci liggéey ndax dama koy faral di nettali léeg-léeg ci waxtaan yi moom Cheikh Moustapha Karim danaa wax ne loolu yi ñuy wax cat day daa mel ne am na fu mu jàpp loola mooy cant gi Mbàkke sant gi Mbàkke daal daa mel ne cat la daal ndax dañuy foog rek ne boobu lépp rek sant gi Mbàkke moo ko waral li mel ni lépp sant wee na ko jox waaye mu ne sant bi day baax na waaye day bu nekkoon ca arto ga de ca àll ba ca pël ya aka neexoon ma feeñoon foofu danaa liggéeyal Sëñ Tuubaa kon de li ma ko daan liggéey boo xëy de li ma war a am lépp danaa ci def te it noonu la def dafa laxasaay woon takk ak laxasaay bu wóor doon am murit njañ lañ ko daa wooye njañ sëñ Mudu Saa xidma moom da cee àggoon fu kawe daa àggoon ci sëqal bopp bi sëq ba mu sëq ba nga xam ne léegi ñu naan waa xoolal borom njañ ñi lañ ko daa wooye ba yàgg sax ñu naan ko njañ nga xam ne ginnaaw bi la ko sëriñ bi woo am lu wax ak moom jox ko digal nag mu dindi kawar bi waaye moom amul woon jotuk watu sëñ Mudu Musaa amul woon jotuk watu ndax rek liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tuubaa ak engagement yi nga xam ne jël na ko ci sëñ wax naa ci njëlbeen ngeen ne xidma day laaj aw fit day laaj ak dogu day laaj ak njàmbaar day laaj pas-pas day laaj positif loolu dajale ci sëñ Mudu Musaa ci xidma sëñ Mudu Musaa xidma loolu feeñ na ci
yu bari feeñ na ci bi ko sëñ Tuubaa ne Mouhamadou Moustapha mu ne ko Mbakke mu ne ko sama liggéey bii bu àggee na nga taxaw tem ba yóbbu ma Touba te xam ne loolu bu amee lépp baax na te dara du sikk waaye bu amul day Mouhamadou Moustapha xamal lu sikkati looloo ko sax ñàkk dem Touba kon foofu laxasaayu xidma ak fit ak njàmbaar boobu liggéey moom boobu xidma moom fit ak njàmbaar a koy maye ndax boobu sëñ bi dafa nekk li ñuy wax résidence surveillée ñu téye ko njaareem tubaab bi di ko contrôler bis bu ne mu ñëw ci kër ga photo bind rapport mu dem ci gouverneur général muy xam li xew ñu téye ko kon loolu bu amee fit mooy maye loolu boobu liggéey fit moo koy maye beneen ba ca des jumaa ji nim ñore woon sëriñ bi kii man mu xamal Cheikh Moussa it ne ko nang ma ci taxawal xam nga jumaa njaari moom sëñ bi ko liggéeyal ko moo ko liggéey ba àgg na ci teewam waaye boobu jàkk la mu julliwu ci woon àjjuma waaye jumaay Tuubaa moom daf ko confié woon Cheikh Moussa ginnaaw bu mu ko tàmbalee ci njëlbeen bañ dox ci ay jéego bi Cheikh Moussa bi sëriñ bi làqoo nag ginnaaw bi sëriñ bi làqoo nag Cheikh Moussa taxaw nag ci ndigal loolu te dana ci agsi loola it aw fit a koy maye ak njàmbaar a koy maye pas-pas a koy maye boobu liggéey boobu xidma benn xidma na gënu ko rëy ci xadamaatul islam yi jumaa ju toll nii benn liggéey bu ko gën a rëy amut ci lislaam ci mboolem xidma yi defal lislaam benn bu gën a mag wala mu gën a teg wala mu gën a yëkkati jumaay Tuubaa man xaw ma mooy projet bi gën a mag naal yi bi gën a mag bi sëñ Tuubaa gënoon a bëgg ci kaw suuf mooy jumaa ji mu dénk ko Cheikh Moustapha al Karim nag beneen ba ca des mooy dénk bu dénkoon njaboot gi pour bëgg mu nelee ko nekkoon nag ma leen toppatoon ba buñ saaw nañ dajaloo ñëpp nañ doon benn ndax daf ko ñaan yaa rabbi alil muridina maa fi xisnika alxasini wa samlaj maa sëñ Tuubaa daf ko ñaan suñu borom murid yi doon benn sëriñ bi bëgg na ko loolu itam mu bokk mu dégg ko Cheikh Moussa muy ñetti ndénkaan yu am solo yoo xam ne di liggéey yu am solo yoo xam ne fit ak njàmbaar moo ko war moo tax ci noonu la taxawee ba andi ko Touba te loolu moo sabab guddi gii tey nga xam ne moo na fi dajale waaye xel mu rafet ma ak njàmbaar ga ak positif ba keroog bi mu jógee ñaaxeen ba agsi njaareem ba gisee ña nga xam ne ñoo newoon ca kër ga sëñ ma la ñu jóg daganaat ak mag ñooñu fi nekkoon ñëpp ba xam ba xew-xew bi li ci xew lépp ba mu dem ci tubaab bi woolu ko ba mu ñëw ba mu toppatoo ko daa digal sëriñ Bassirou boole ko ñoom moom ci xel mu rafet ma mu toog njaareem digg mag tubaab bi ngir lijjanti yan war a lijjanti yëpp waaye booba la ko yitteeloon rek mooy na sëriñ bi dem te Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana wax na ne ci mbir keroog bi tubaab bi xamee ne ku baax xelaatu la Cheikh Moussa wax ko ba mu ñëw ci kër gi daf ko wax ne ko da ngay xaar ñu jokkoo ak gouverneur général fële ca Ndar pour yëgal ko laaj ko ci tam xalaat Cheikh Moussa ne ko loolu moom du mën a nekk loolu du mën a nekk li sama bëgg daal mooy fii may waxee yow rek ma yóbbu ko ci dëkkam bi di Touba suñu borom dal ko Touba bi mu daal ci nangoo moom loolu daal di sot mooy guddi gi xidma boobu si Cheikh Moussa defal sëñ Touba defal na ko noonu nun ñi toog tey kenn amul payam ci loolu képp koo xam ne yaa ngi dem Touba di siyaare barabu sëñ Touba wala nga nekk Sénégal foo mën a ne barabu sëñ Touba bee nekk biir Touba ameel nga njukkal Cheikh Moustapha moom mi ko liggéey xidma moom itam ay xadamaatam ay liggéeyam benn gënu ci réew loolu moom itam moom Cheikh Modou Moustapha Karim jël sëñ Touba fexe ba yóbbu ko Touba loolu boobu liggéey yi day na lool
waris naa jàng ci foofu ci moom lu bari waaw liggéey bu rëy boobu bu am njariñ ba faw gis nga sëñ baara mu baax ma sëñ baara moom sëñ Touba ca xasida ga mi ngi wax suufus Touba naan ko yow day tey de am nga mbégte guddi gii Seexul Xadim fanaan see ci yow suuf si am nga mbégte lool ndax gis nañ ne mu war ne ko adduna suufi adduna yëpp ba leen suñ borom bindee lañ tàmbalee xam leeru Sëriñ Tuubaa suuf su nekk bëggoon na Sëriñ Tuubaa ne maanaam am sëriñ bi ñëw ci yow waaye suufu Tuubaa moo ko mën a wax ci baat bu gën a jub waaye moo ko gañe daal ko mën a wax suufu Tuubaa moo ko gañ moo am ndam loo bu sireek yaa arda Tuubaa xasida googee la sëñ Baara bind kon loolu la Cheikh Moussa taxaw ba yóbbu ko fa muy tawfeex yoo xam ne sëñ bi ne woon na ko loolu ci la lépp lu jage Cheikh Moussa xamle ne ñëw gi sëñ bi ñëw Touba dig la na ne fukk taale bi nekk ci àdduna wala nga di jullit bu jotee nan daje ngir di ko màggal di fàttali ko sëriñ loolu mooy guddi tey gi nga xam ne moom dafa daa woote Touba yoonu murid ñëpp ñëw seex yëpp ñëw mu fanaan ak ñoom ba bët set def ab discours waxtaan ci sëriñ bi joxe message yi nga xam ne moo jëm ci murid yi ñu war koo dund Cheikh Moussa noonu la daan def wax itam nga ne li bisu tey bi bokk na ca daana wax ne guddi gii moo gën a gaaw ci fut bàkkaar bu dul moom te loolu rek jar na di seetal bàkkaar danaa wax ne képp koo xam ne fanaan nga Touba fanaan nga màggal guddi gi si Touba gi ba bët set boo xëyee da nga xam ne set nga wecc ci ay bàkkaar loolu sëñ Mourou Moussa ko wax te kat kenn ko nekk xam na ne yàlla defal na ko secret wa maa yantiqu anil hawa lu mu wax rek suñu borom a ko wax ndax lu mu wax jubóo na ci ak sëñ Touba kon muy guddi gu foor di guddi gu mag di guddi gu am solo di guddi goo xam ne ku yàlla defal tawfiq nga doon ci dara ngir jëmmi sëñ Touba war nga sant yàlla bu baax ndax nam ko waxoon sëñ Mor Diagne te danaa ko nettali lu bari nee na bu guddi gi ñëwee suñ borom dafay yabal ñoo xam ne ca malawul axla la ñuy jóge Cheikh Moussa moo ko wax nee na adduna sëpp wépp yoon woo xam ne yoon woowu dëgmal boo ci taxawoon dana mel ne dëgmal nga Touba nee na ñooñu danañ fa taxaw ci adduna sëpp di jéggul nit ñi ak di ñaan suñu borom mu dimbali leen ci képp koo xam ne yaa ngi dundal guddi gi loolu moo taxoon mu ñoroon ko lool kon loolu itam bokk na ci xidma bi Cheikh Moustapha liggéeyal Serigne Touba bokk na ci xidma bi loolu wax léegi ci jumaa ji lu demee ne raay bi nga xam ne bi sëriñ bi santaane jumaa ji jox ko ndigal Cheikh Moussa ba wàcc Cheikh Moussa war koo liggéey te pas-pasam boobee ak xidma bi bëgg liggéeyal Sëriñ Touba tubaab bi taxawoon na temm ci gàllankoor ba jumaa ji du am xam nga ne annulé woon nañ autorisation jumaa ji njëkk bi annulé woon nañ ko mais jafeel ko nag pour mu amaat beneen lépp Cheikh Moussa taxaw ci ak ñi ko doon jàppale ba mu am autorisation waaye pour ñoom jumaa ji du mën a am léegi ñu tegal ko ay sart yoo xam ne dañ koy wax ne sart yi fokk ci ngay mën a sukkandiku ba wala lu ko may dañuy bàyyi jumaa ji lépp rek maa ngi andi misaal yi pour li ma leen waxoon ci njëlbéen gi nag xikma moom boo koy bëgg a def fokk nga amul njàmbaar fokk nga amul fit fokk nga amul dogu fokk nga am pas-pas fokk nga teg tam ay ahdaf programme yii moo ko yëpp Cheikh Moussa da koo teg yii moo ko yëpp daa daje ci moom ñoom dañ ko tegal ay sart ne ko liggéey jumaa ji du mën a am ndare ci sart yii mu daal di jëfandikoo fit waak yëpp nam def mooy ba ca jiitu dañ ko wax ne ko
état bi du ci jàpp maanaam bul ci yaakaar benn ndimbal boo xam ne état Sénégal moo ko ci def benn dërëm duñ la ci jàpp yaay def lépp. ñaareel bi itam ñu wax ko ne ko sartub ñaareel bi mooy ñi ciy liggéey yaa leen di wut ñun maanaam ñii liggéey ci jumaa ji ñëpp ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bi ci yow la ñuy jóge te itam duñ doon ñu xiibor xoolal yooyu yu metti yi ñu koy teg nit ñi liggéey jumaa ji yaa leen di wut te it ay nit duñ doon ay maanaam ay ponkal la ñu dootal ci gat waaw kenn ku xiibam du ci nekk dañ leen di testé xool seen wér-gu-yaram xool seen physique bañ am kattan am doole am wér nga doon leen kii beneen ba waaw te it yaa leen di jox lu ñuy lekk ñetteel bu mooy yaa leen di jox lu ñuy lekk seen dund yaa koy yore te it seen dundit dañuy lekk ceeb tey day ànd ak ndawal waaw ceeb bu ànd ak ndawal lay doon xoolal yëpp rek ñoom liñ ko defoon bëgg rek mu découragé nga ne ndogu googu ñu doon wax léegi moo ko jàllale waaye bu dul loolu ba amul woon ak ndogu dëgg-dëgg kon mën nañu wax ne mën na bañ a jàll foofu kon loolu mu ñetteelu sart bi ñu ne ko yaa leen di yore li ñuy lekk ñeenteelu sart bi ñu ne ko képp koo ci xam ne nag am na accident de travail maanaam am na problème ci liggéey bi képp koo xam ne am na ci problème yàqu nga xam nga bu doon jamono yi tey tubaab yi ñu ngi lay defal caisse de sécurité sociale ak ay EPRES ak ay nangam waaw bu la banque xuree sax ñu kii la léegi nag loola moom dañoo tubaab bi dañuy Cheikh Moustapha moom liggéey bi ku ci am benn problème rek yow yaay responsable bu waree faj yaa koy faj lu ca war tam yaa koy def lu ca war yaa koy def léegi nag ne ko juróomeelu point bi ci sart yi jumaa ji mooy ñoo ponkal yooyu ñu ko wax ne ko moom ngay wut te yaa leen di jox ab dund ñu ne ko tey loolu fokk mu mat junni ak juróomi téeméer 1700 sëñ bi xoolal loolu 1700 junni nit ak juróomi téeméer ngay am yoo xam ne yaa leen di dundal te ko ci gaañu yaa koy faj tey ay ponkal la ñuy doon juróomi sart yi la jox Cheikh Moussa léegi nag xidma nag ndeke day laaj aw fit day laaj ak njàmbaar Cheikh Moussa andi fit ba andi njàmbaar ga andi dogo ba daal di nangu ak ñoom sart yooyu Cheikh Moussa nangu lépp ne leen nangu naa bi nga xamee ne nangu na loolu it ba tubaab bi d'accord moom ci loolu ba fa Cheikh Moustapha bàyyi ko daawoo Sëñ Basiiru ak kilifa yu bari waxtaan ak ñoom ci loolu ci li tubaab bi wax waaye nag benn rek moo ci point bi nga xam ne dafa bëggoon ñu def ci diisoo waxtaan ko daal waxtaan ko ci seen biir ndax xam ngeen alxuraan daa wax ne wa shaawirhum fil amri diisoo wa amruhum shura baynahum Cheikh Moustapha daal di dajale Sëñ Basiiru gaa yëpp ne leen ponk yëpp daal benn laaj ci bëgg moo ñu diisoo ci ñu waxtaan ci mooy bi mu wax ne fokk ñu wut junni nit ak juróomi téeméer ma bëgg daal ngeen gën a ci seeni xalaat waaye nag daal man nag am na benn xel am na xalaat ndax gis nga Cheikh Moussa xel mu rafet na xel lu am solo parce que boo jekki-jekkee rek doog ne nangam lay def rek mën nañ la caa fekk te doomu aadama la yonent bi sallam dafa dem ba jëmm jamono sunu borom ne ko qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya waxal ak nit ñi ne leen nit la parce que boo ko defut daañu la teg foo xam ne bis dana ñëw ma sant la jëfi nit te bu boobaa ñun nitoo di ko yëpp te boobaa li ma bëgg du am te yow la wóor la yonent sa waroo juum te boobaa waroo juum kon xamal leen ni nit nga ci ak wet ba lu nit war a def su accès ñu mën koo def moo tax Cheikh Moussa dara diisoo ku bëggoon diisoo xam ngeen ne daana wax ne na ngeen ma ñaanal bu baax te xam ne day su ma juumee ñu bari daañ juum ndax day bala maa def dara
gën gaa néew danaa seet fukk ci ñi nga xam ne Serigne Touba rek a tax may toog ci kaw ñu toog suuf ma waxtaan ca ak ñoom te doyloo seeni xalaat moom noonu daa def moo tax bi tubaab bi waxee nii mu woo leen dajale leen waxtaan ci ak ñoom moom nag muy leen moom nag muy leen sama xalaat daal damaa xalaatoon woo mboolem seex si kilifa yoon wi yëpp kenn ku ci nekk ma laaj la kenn wala ñaari nit bu ko defee suñ leen boole rek yàlla mën naa def lim boobu dana mat ba loolu amee sëriñ Bassirou Mbacké mu tedd ma rakkam ju ko déggal ne man de xalaatoon naa ñu def ko juróom waaw seex sépp ñu woo leen ak kilifa yi yëpp ci yoon bi nga woo leen kenn ko ne nga ne ko joxeel juróomi dongo loolu boo ko defee yaakaar naa dana mën a jàpp xam ngeen ne 1500 la junniy taalibe ak juróom la soxla woo waaye fi nekk ci loolu rek ak waxtaan ak soppi ko xalaat li ma wax léegi ci ak njàmbaar ak yitte man ak farlu ci taalibe farlu ak njàmbaar Cheikh Ibra Fall moo dal di dog rek ne ko man joxe naa juróom-ñaar téeméer c'est loolu kon njàmbaar a ko farlu gis nga koo ko farlu li wér te wér mooy Cheikh Ibra moom la gën a Sëñ Tuubaa kenn xamut nu mu toll waaye man wóor na ma ne ba juróom-ñaar téeméer yi mu jox Cheikh Moussa dugal na ci xolub Cheikh Moussa kër mbégte moo xam ne bu ëllëgee bu ko Cheikh Moussa joxee dana xam ne liggéey la ku mot a liggéey waaw keroog mbégte ba Sëñ Moussa Cheikh Ibra laa ma de xam nga fu ñuy xalaat nañ laaj ko ne benn taalibe wala ñaar wala juróom mu ne joxe naa juróom-ñaar téeméer mu engagé foofu taalibe yi war nañ fa taxaw noonu di engagé nag di jëlee engagement ci Sëñ Tuubaa di jëlee engagement ci sëriñ bi ak ndigali sëriñ bi parce que loolu ay exemple la yu ñu jox yoo xam ne buñ ko bàyyi noonu rek muy jàll buñ ko bàyyi noonu muy jàll nañ leen ci roy ci yitte ju kawe jooju Cheikh Ibra joxe juróom-ñaar téeméeri taalibe la daal di joxe fi saasa léegi kon xam kon li ci des bëreetut bi mu joxe juróom-ñaar téeméer sëñ Mandumbe ne man joxe naa téeméer sëñ Mandumbe xabaan mi tudde bis bii daal di joxe moom itam téeméeri taalibe fa saasa sëñ am sa tuloo ngaabu daal di joxe téeméeri taalibe moom itam xam nga loolu day daal di bëgg a sori ba loolu amee nag ñu daal di seet li ci des yaakaar naa boo xoolee juróom-ñaar téeméer ak ñaar téeméer yi juróom-ñeent kon junni ba juróom-ñeent téeméer teel xaar kon nga xam ne kon 600 moo ci war des juróom-benn téeméeri taalibe ca loola la Cheikh Moussa daal di moom ci boppam soññu doomi Sëñ Tuubaa yi ay rakkam ak seex si ñu daal di koy complété fa saas mu daal di mat nga xam ne lim ba moom daal di mat fa saas waaw sëñ ma Samba joxe na ci lim bu bëree bëri dañuy bañ ma gudd waaye kon liste bi daa leen di jox liste bi mi ngi liste bi ñooñu tur yi kenn par kenn ñi sëñ ma Samba joxe kenn ko ne kam jox sëñ ma Ndumbe joxe ñi maam Thierno joxe ñu jóge ci kër sëñ Modou Moussa ñu jóge kër sëñ Fallu ñu jóge kër sëñ Baara noonu lañ ko def nga xam ne xidma ndeke xidma dafay laaj solidarité bu amee rek day yombal xidma daf koy yombal solidarité nga xam ne lu mbir rëy bu solidarité amee rek day daal di yomb bi loolu amee xam nga wax naa la ca départ ba ne la xidma day laaj comme bi mu amee yitte ak farlu ak njàmbaar yëpp day laaj xel borom xel am na ko ci mbooloo mi moom foofu la dégg xam nga jox naa exemple si na Aliou dañ koy lise waaye sëñ ma sorang moom daa daal di lañ gis mooy daa daal di wax Cheikh Moustapha ne ko man nag amoon naa xalaat mooy jumaa ji ngay bëgg a def ak dayo bi mu am bu ma sañoon
doo ko def ci suufu si jàmbur te tubaab bi moo yilif réew mi kon fokk nga am titre foncier fexeel ba moom suuf si ndax boo ko fi defee te bàyyi ko ni tubaab bi moom ko bu ko soobee bu ëllëgee mu tabax mu ab église ci wet bi te muy dëgg mën naa tabax église ci wet bi su ko soobee it mën naa def ba jëmmi jamono mu ne damaa soxla fii toj jumaa ji ba ko neexee ndax moo ko moom kon titre foncier ngay wut ñu jàpp ci Cheikh Moussa waxtaan ci ak moom ak ñam ko àndal sëñ Moussa moom ci xel ma ak xam-xam boobu ñu doon wax léegi moom xitmaam mu jëmale ko foofu doxal ci sëñ Modou Moussa nag ay jéego yu wóor yoo xam ne yu yéeme la mu dem bañ sartante ak moom ci fokk mu maanaam day laaj benn montant bu am solo mooy maanaam 5 millions ci jamono yooyu pour kayit yu mën a am jamono yooyu la wax de booba 500,000 téeméeri junni caaxaan ma yow waxuma ab million waaye nag maanaam mbooloo mi fii Cheikh Modou Moussa toll dafa toll koo xam ne faaw ñu taxaw tuuti ni ñuy taxawee mooy sëñ Modou Moussa bi muy tabax jumaa ji te sëñ Moussa ne ko faaw nga bàyyi suuf si moom ko sëñ Moussa moomu ngir ñu bàyyi suuf si juróom fukki million lan laa doon seet Modou Moussa juróom fukki million te juróom fukki million moo tolloo di seet Mauritanie ak Mali ak Guinée sëñ Moussa jaay ñetti këram muy téeméeri junni ak ñaar fukk mu dem luye dama bëgg nag su mënut a dox téeméeri junni jamono yooyu sëñ Modou Moussa xanaa sañes na moom mii ñu neexal ko ngir jëmmi sëñ Modou Moussa bu dégg sama kàddu bu nekk ngir jëmmi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ngay defal jëmmi seen dàkk Madina làmbal sa poos nga indi ko fii moom ndax boobu mu tollu kër bañ ko tollee ci xidma sëñ Moussa dafay def ak ñàmbaar ñetti këram lay jaay muy téeméeri junni ak ñaar fukk mu jox ko Cheikh Modou Moussa Cheikh Ibrahima Fall wax ne moom sëñ Moussa te ñàkk ak bëggam dem monde ji sënam direct moo ko nekk li nee na Cheikh Fall ba ngay dem monde ji xamuñu fu jëm waaye dafa dem ba ci biti tem ñett mu taxaw ko ci sën dajale bant yi teg ci loxoom àjjat xool ca kaw mu xool ci suuf bi ab xaalis ñooñu ko muy juróom bi yow mu ne sëñ Moussa mu tegal mu sa ñàkk mu tegal am na bëggam sëñ Mbacke Mbacke bi boo gëm kon nag sëñ Moussa ku nekk sama kàddu daal ñii laaj addiyee nga dem ci góor ñi dem ci jigéen ñi ñu joxe addiyee Cheikh Modou Moussa ku ko def da nga yokk ba yëg ko barke Cheikh Modou Moussa. waaw jërëjëf léegi sëñ Massourang kon andi na xel mu rafet ci Touba na nekk titre foncier nga xam ne fii ne kon ñun ñëpp dañuy mën a waat ne sëñ Massourang moom ku am ku jub nekk Touba dana ci am pourcentage Touba ku fa dem siyaare jumaa ji wala nga siyaare barab wala nga am kër Touba wala nga def fa dara rek sëñ Massourang moom wàllam dana ko fekk fan moom loolu mooy njariñal xidma xoolal xidma bi mu def ci xel mu rafet ak lim ko yóbbe mooy Touba lu fa waay def ku fa ngàbb sa kurus ñaan wala nga jàng xasida wala nga jàng alxuraan wala nga bay fa loo am ñax loo fa def rek sëñ Massourang am na ci te loolu sëñ Touba wax na ko ci Sidna Omar wa fiihimul mubasharu bi kulli xayrin Omar Sidna Omar ak njàmbaaram ak lëggéey lislaam dem ba sëñ Touba nee na bëggale nañ Sidna Omar ci lépp lu waay defat ci lu baax ci lislaam mu am ci lépp lu waay defat rek ci lislaam jullit ñi ci àdduna ñëpp jullit yi àdduna yëpp lu waay def rek Sidna Omar am na ci ba ci jataay bii sax Sidna Omar dana ci am wàll wa fiihimul mubasharu bi kulli xayrin fépp waay defee lu baax rek wala mu wax ko Sidna Omar am na ci kon kooku participation ak bokkam am na solo ba tax na kon foofu mbooloo yi nañ bàyyi xel tomb yooyu te di ko jëfi ci biir mbooloo yi tam lu am solo ndax ñun amuñu
yenn hadaf yenn objectif yu dul xidma am murit amul benn hadaf lu dul xidma. murit bu liggéey bu xidma lu muy def ni murit bu xidma bu liggéey lan lay def ñoom xidma ci la ñu mooñ ci la ñu mooñ ay xuddaam la ñoo doon kon waris naa bàyyi xel ñooñu tey jëfee di leen roy ci niñ tam dox ci noonu yi wax naa léegi Cheikh Ibra ci njàmbar waaway bu ndigal jógee ndigal bu ñëwatee ci mbooloo bu laajee alal ka xool boppam mu wóor ko ne suñ borom bàyyi na fi ñu bari jox ko moom teraanga ji te du lum te ëpp magu leen ëpp leen xam-xam gënu leen yàlla jéeg ñooñu jox la lool bu boobaa rikk waay defal na Sidna Ousmane wala nga def ne maam Cheikh Ibrahima Fall daal di jël juróom-ñaar téeméer ñu joxe noonu ko defee loolu mooy yombal liggéey ka amum xel te mënut loolu mu jàpp mu ne kaay ma gis la wala mu daal di man de xalaatoon naa nang xalaat nang loolu ñëw ka am kattan nekk ci lépp ci xidma bi la bokk ndax kenn koo xam ne tom bi xidma li yoon yi nii jaar maanaam yëpp tën la amul ndax gis nga bi ma mujj tudd mooy xalaat bu baax xalaat nit nag mënut a tële lépp nit mënut a tële ba sax amoo xel mu rafet yokk fokk rek yi ni wax yëpp rek mën nga ci am benn yàlla mën na ko ci dimbali am na ñuñ sax mën nañ ci am yu bari sëñ Cheikh Mbacke mu tedd ma Gaynde Fatma jamono yi muy lotissé Touba 1960 boobu xidma la bu réeree Gaynde Fatma xidma la bu mag 1960 xoolal Touba tey fi mu àgg nga xam ne lu ñu fa bëgg a def dañuy agsi rek def amut xaar amut waaj amut yenn takaalif yu ñu ciy def sëñ Cheikh visionnaire la ba muy xalaat loolu yàgg na lool léegi 1960 bi muy doon si dëkk bi xam nga léeg-léeg dañuy dem ba yàgg mbedd jaar ci kër léeg-léeg sax sans borom dogal mbedd jaar ci kër goo xam ne kilifa koy moom kilifa gu mag mbedd mi war a xaaj kër ga wala sax mbedd mi war a faa jëlee kër kilifa ga waaye sëñ Cheikh ci dëgg gi ma doon wax léegi ci Aboubacar Siddiq sëñ Cheikh daal lamboo yu bari ba dëgg gi ak dëggu gi ak dogg gi ba ak day digle rek ne na jàll dégg naa mos am ko ñu sëñ Fall di ko kalaame moom naan ko xanaa yëgul sëñ Cheikh Mbacke def ci dëkk bi ñu ne ko lu mu doon mu ne ko këri jàmbur yi muy faagaaga la yëkkati sëñ Fall xaaral ma jóg bala ma fee fekk xaaral ma may ko yoon waaw sëñ Fall am na ñu dem ci soxna Fatma mu tedd waajuru sëñ Cheikh soxna Fatma Diop comme li xew tey rek di ko kalaame ginnaaw mooy waajuram ne ko sëñ bi day li muy def fan yii day adduna yëngu na de soxna Fatma ne mbaa jàmm ñu adduna yëngu na ndax sëriñ Cheikh daal mi ngi ne day xotti mbedd dëkk bi di daaneel kër yi te dëkk bi day am na fi ay kilifa yoo xam ne day su leen laal de maa liy wax xeetu xuppi day su leen laal léegi ba mu waxee loolu kalaame ko soxna Fatma ne ko waaw baax na daldi ci bàyyi ba jëm jamono mu woo sëriñ bi wax ci ak moom sëriñ Cheikh wax ci ak moom waaye dëgg gi mu dëggu ak sëriñ Cheikh dëggu gi mu dëggu ak dogu gi mu dogu bi soxna si waxee ba yeggal fekk ndeke booba soxna Fatma ci bopp fi mu dëkk mbedd dafa war a jaar dañ ko war a leeli kër ga moom mii wax moom sax moom soxna Fatma ci bopp foofu mbedd dafa war a foofu ci sàq mooy mbedd moom jaar sàq foofu bi waxee sëñ bi xamal ko ne ko fii sax de sa barab bi sax da cee war a bokk xoolal loolu soxna si ne ko loolu day dana doy waar man de sa barab bi moom sa maam ju baax ji day am nay ñaanam yu ma yor sax yoo xam ne fii laa ko def fii laa ko def sëñ bi ne ko waa tubaarkal waaye moom la ko joxoon ndax dafee sax xoolal sëñ Cheikh rek ki la joxoon ñaan yi ndax dafee sax
dégg nga daal di dikkaat ne ko lu mat a jàppangoog nag ci képp koo xam ne yaa ngi jiite mbooloo surtout nag da ko jox exemple ci Touba rek waaye loolu yaakaar naa mën naa jëriñ ñëpp sëñ Cheikh ne ko boo gisee may doxale ni liggéey bi maanaam ci Touba may doxin yi moo di fii di Touba ngir liggéey ko day am lu mu laaj daa am lu mu laaj te yooyee ma gis ne sunu borom dimbali na ma ci ma bëgg cee liggéeyal Serigne Touba xidma xam nga ko xidma ko Serigne Cheikh ma bëgg cee liggéeyal Serigne Touba dafa am pour nga liggéey ci Touba daa am lu mu laaj te yàlla baaxee ma yooye moo tax ma bëgg cee liggéeyal Serigne Touba daal ne ko yooye moo di yii ba ci jiitu mooy li ngay def da nga koy xam da ngay am xam-xam Serigne Cheikh bi jëkk da ngay am xam-xam ci li ngay da nga koy xam da ngay am xam-xam kon xam nga loolu benn nga ko mu ne ko ñaareel bi mooy da ngay man sa bopp ba ñëpp xam ne li ngay def soxlaaloo ci leen ni saye da nga koy def te yàlla waaw da ngay man sa bopp maanaam am sa wërsëg daal da ngay man sa bopp nga xam ne kenn xam na ne kenn du gis ne benn intérêt saye moo tax nga di ko def ñaara nga ko ñetteel bi ci des mu ne ko da nga ciy bokk pour mu yomb da ngay bokk ci dëkk bi nga ne tey bu ñu doon séddoo Touba nga jot sa wàll sëñ Cheikh da xam ne ko doon séddale Touba moom wàllam dana rëy lool te yàlla may na ko loolu ñeenteel bi mu ne ko da ngay amu fit ndax da di loo fe ne cap ñu xooxutal ko amutu fit doo fa liggéey te loolu mooy lu wér ñeent yi yii ne sëñ Cheikh da koo dajale dafa dajale xam-xam bi man boppam bokk ci dëkk bi am fit nee na yent yii moo tax ma bëgg cee profité pour liggéey Sëñ Touba waaye ku ne xam na ne loolu 1960 la woon waaye ku ne xam na liggéeyam boobu tey ni ci Touba di jariñoo waaw ni ci Touba di jariñoo kenn ku nekk gis na loolu te loolu liggéeyu Serigne Cheikh Mbacké Serigne Cheikh Mbacké kon fit ak njàmbaar ak engagement mooy may lool maa ngi woon ci sëñ ma suran foofu rek dama ko doon sara rek pour wane ne kenn ku nekk foo mën a bokkee war ngaa bokkee foofu waaye ñu xam ne xidma itam du tuuti fii ne imatatul aza ani tariq sadaqa imatatul aza maanaam nga dox ci yoon ba yàgg gis ak dëkk wala aw doj wu mën a fil nit nga àndale ko loolu rek xidma la fii dara du tuuti waaye nag du doy itam xidma du doy bul dem ba yàgg nga ne man dem liggéeyal naa diw liggéeyal naa nangam liggéey naa nangam ba yàgg nga ne naa bàyyi déedéet xidma du dakk axdimuhu ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna xidma moom da nga ci nekk rek ba duggaa jana rek bu boobaa la xidma yi mat dëgg waaye dees ko limité dees ci doyal mën ngaa xidma fii nag beneen xeet ñëw nga jaar fi beneen ñëw nga jaar fi beneen ñëw nga jaar fi di ay yoon yu bari waaye bul ci xeeb benn bul ci yëb benn waaye nag boo ko dagg am na nag ñu bari ñu muy gaar loolu léeg-léeg gis ko ne man de muridu naa si diw wala liggéeyal naa ko ba tax na kon naa toog naa jàpp sax njaboot wala mag laa léegi daal man defal naa diw defal naa nag déedéet du noonu fa la nga tolloo ak fa nga toll rek ci xidma rek defal continuer bul ni mukk rek am naa ngërëm wala kii woon naa léegi naa toog continuer Cheikh Ibra Fall mi ma wax léegi keroog bi ñuy gas raay bi xam nga wax naa leen ne tubaab bi dama ko fàtte sax ci sart yi waaye daf caa boole woon ne ko il faut nga wut ab raay boo xam ne mooy jóge Njaareem dem ba Touba parce que matériel bi ni yóbbu ci jumaa ji oto mënu koo yor te mënu su ko yem bokk na ci sart yooyu ma doon lim léegi dama ko fàtte raay waaye ñu xool léegi Cheikh Moussa Nangloo mais xoolal fi mu ne booba ba léegi kan moo gisagun ci adduna ku ñaareel sëñ Mudu Musaa ci loolu kan moo gisagun ku ñaareel ci loolu du tubaab du kenn ab raay moom ci man de ci li ma xam gisaguma ci adduna ku ko jël engagement pour financer ab raay menee bari ñi ciy liggéey ak la ñu dunde nga di leen ko jox
ba noppi liggéey ba noppi l'islam tax mu jóg. li gën a yéeme sax damaa jël loolu nooyee raay bu l'islam tax a jóg rek moo bëriwul beneen raay boo gis jëm ci dëkk bu tax a jóg wala voyager tukki ak yu demee noonu waaye raay bii moom raayu Tuubaay bii moom pour tukki tax ko woon a jóg waaye jumaa jee ko tax a jóg maanaam raay bu l'islam la taxawaay jumaa ji la taxaw loolu tam nit ñi war nañ ko bàyyi xel fii ne li ko sabab waaw du raay pour tukki waaye raayu bu l'islam la raayu bu l'islam daanaka moom bind kaamil alxuraan wala nga tabax jumaa ak yu demee noonu taxawaay boobu la taxaw wala nga joxe asaka ndax booba bëgg nañoo taxawal néegub yàlla te néegub yàlla bi bokk na ci lii tax mu am wala bu loolu amut dana gàllankooru Cheikh Moussa jël raay boobu laa ne la bi ñu koy defar bi Cheikh Moussa joxee 1500 personnes yi bañ tàmbalee liggéey di gas ba nekk liggéey bi ba àgg ndula Cheikh Ibra ñëw na fa 20 kilomètres yooyu bi ñu àggee ndula Cheikh Ibra daa jekki-jekki rek jóg dem pour di seeti liggéey bi di seeti ba xam fan la liggéey bi toll seeti na leen wax nañ ne keroog ba mu àggee ba fekk donga yi de fekk boobu defe naa dañ doon suul boobu dañoo tegoon ay weñ raay bi nga ndax luy romb rek dañ koy maasale di ko suul yor peel yi di suul di maasale keroog bi Cheikh Ibra agsee wax na ni dafa nuyoo ñetti yoon asalaamaaleykum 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 a gis ngeen ma dégg naa keroog looloo asalaamaaleykum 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 a gis ngeen ma a man de gis naa leen a gis ngeen ma a man de gis naa leen a gis ngeen ma a man de gis naa leen daal di laaj peel bi ñu jox ko pour li ma dama la ci exemple li ma la wax xet ma des ci doyal xam nga Cheikh Ibra bu doon doyal ci xet ma mu doyal waaye daa jël peel bi tibb sànni ci pax yi tibb sànni ba muy juróom-ñaari yoon ngir barkeelu ci daal ne seen pënd bi de maa ngi koy seen ci aras seen pënd bi maa ngi koy seen ci aras xanaa xamu leen ne liggéey bi ngeen di liggéey ku ci yebal sab taalibe boo yeexee bu ñëwee di sab sëriñ de waaye ku ci yebal sa doom it boo yeexee bu ñëwee di sa baay Cheikh bi rek keroog loolu la seere foofu ci xidma boobu loolu lu rëy rëy la loolu rëy rëy la waaye xam nga ne day murid yooyu doon gas raay bi ñooñee day xam nga ne fee ñu nekk tey ca aljanna xéewal leen fekk kenn xamu dum toll ndax bagage yi saxaar gi sëf andi leen Touba jaar ko ci kaw raay boobu ba tey jumaa ji ñu fi liggéey yàlla mu nekk Sëñ Touba lool ñooñee nga xam ne ci seen xidma sabab la woon ci loolu ñooñu seen fay rëy na lool rëy na lool rëy na lool même sëñ Baara ñëw na foofu sëñ Baara Mbàkke moom Sëñ Touba rek Cheikh mi nga xam ne moom Cheikh Moustapha ñoo bokk soxna Aminta Lo pour xidma maanaam bii gasaay boobu bii suul sëñ Baara ñëw na fa waaye moom wax nañ ne ba mu ñëwee foofu taalibe bi daw nuyu ko siyaare ko ba yeggal léegi nag jox ko li ñuy wax ay doléance am lu ñu ko doon diis lu ñu doon sàkku ci moom ndax baatin bi dañ ko wax ne ko daal fii ñu nekk daal day def àll te xaw a raglu te bari ay ndëng ment maanaam ay rab ak daal xeeti wéradi yuy dabaat ñu bëgg na nga ñaanal ba daal àll bi moom dara bu mu na lool loolu la ñu wax Sëñ Bara beneen bi ñu ko waxee mu daal di bind jox leen yaari bayit leen daal jox li leen bayit yi day bu ngeen ko day jàng dara du leen lor tey dara du leen lor ëllëg fa listuran bi sitrikal jamili ya rabbana ya waahibal jamili fi zahirin wa batinin ya baaqi ya rabbana ya waahiba subbaaqi yaakaar naa bayit yooyu moom commission culturelle bi dañ ko war a jël fexe ba taalibe bi yëpp am ndax yaakaar naa bayit bi yëmul rek ci ñoom gasraay bi ndax sëñ Bara nee na ku koy jàng bayit yooyu doo loru adduna doo loru àllaxira te ñoroon gasraay ba la ko joxoon te li wér te wér mooy loolu mi ngi dox ba léegi ba tax na kon commission culturelle jàpp naa ñaari bayit yooyu dañ ko war a jël rek fexe ba def ko ci këyit séddale ko ba taalibe bi yëpp man ko am wala ñu dugal ko ci groupe yi ci internet yi ba ñëpp mën ko gis mën koo jël
falisturan bi sitrika aljamili ya rabbana ya wahib aljamili fi zahirin wa batinin ya baaqi ya rabbana ya wahib alsubaaqi falisturan bi sitrika aljamili ya rabbana ya wahib aljamili fi zahirin wa batinin ya baaqi ya rabbana ya wahib alsubaaqi loolu sëñ Baara jox ñooñu léegi ñoom ñu nekk ci liggéey ba ne ca liggéey ba ne ca liggéey ba ne ca liggéey ba ba nga xam ne dem nañ ba bis sëñ Modou Moustapha ci boppam digle ne bëggoon naa daal fekk boobu xolam sedd na ñii gas raay bi ñu ñëw seet si ma Touba dama leen a soxla woo pour teral leen nga xam ne ñaari kaar lañ jël ci jamono yooyu ñaari kaar lañ jël duy leen di ñu ñëw Touba léegi biñ jëlee kaar yi ba ñëw siyaare Cheikh Moustapha Bay bi mu berdeel leen teral leen dafa leen lépp sant leen lool ne leen mën ngeen del nga loolu rek leen doon doy waaye gis nga lam ca def day daal laaj ne ndax sëñ Fallu gi ñu ne ko waaw mu ne mën ngeen faa jaar siyaare ko bi gaa ñi wàññi koo jaar fa sëñ Fallu siyaare ko ne ko ñii de ñooy ñuy gas raay bi dañoo ñëwoon Cheikh Moustapha doon siyaare Cheikh Moustapha waaye dañuy dellu waaye dañu woon nañ jaar ci yow siyaare la sëñ Fallu ne leen def ngeen lu ko mat waaye damaa bëgg bu ngeen jógee ngeen jaar ci armeel yi ba ñëpp tëdd xam ne ñu doon liggéey raay bi ñëw nañ waaw loolu la sëñ Fallu daal bëgg da ngeen dem ci armeel ba xam ne ñi fi tëdd ñëpp tëdd xam ne ñu doon liggéey raay bi ñëw nañ loolu itam lu am solo la nga xam ne kon xidma moom ndekk li muy fagul ab taalibe lu am solo la ci loolu la raay bi ci lañ nekk moom àgg Cheikh Moustapha engagé jumaa ji 96 mètres la guddee yaatoo 66 juróom-ñeent fukki mètres ak juróom-benn yaatoo juróom-benn fukk ak juróom-benn ca fit wu réy wa ak jamono jooju nga xam ne dégg naa daa am ñu dajaloo di ay kilifa waxtaane loolu ne Cheikh Moustapha daal bay ba ñu jéem wax moom mu wàññi jumaa ji ndax lii réy na moom daa xamul tabax waaye ko du rëdd lu toll nii bañ ko àggee mu ne wax nañ dëgg de xawma tabax de waaye xam naa sëñ Touba loolu moo tax mu wiyal loolu joxe ndigal nag ci seex si ñépp woo leen dajale leen ci màggal gii tey màggal Darou Khoudoss gii la dajale ñépp wax digal leen mbirum jumaa ji wax leen ne leen ndigal sëñ Touba la loo xam ne moom ma ko wax tey dana am te ku ci feeñ nag dana feeñ ba faw ku ci nëbbu nag safaan ba rek wa man sahara fihi fa sa yakunu lahu suhurun ila yawmil qiyama xidma bii may def muy jumaa ji daal ku ci feeñ ku nekk da nga feeñ ba bis penc ba waaye ku ci nëbbu nag da nga nëbb Cheikh Moustapha ma wax loolu ndax daal ne ndigal la loo xam ne dafa jóge sëñ Touba moo ma ko wax moo sëñ Touba moom ko digal ca loolu nag la dal di joxe lenn ci gaa yu baax yi mën nañ caa tudd Cheikh Madiba Sylla mu tedd ma Serigne Adama Sall mu tànn yeneen seex yu bari Serigne Adama Sall la doon binduloo mu daal di tànn nag ay seex yoo xam ne ñoo àndoon ñoom liggéey bi bokk na ci ñi bindoon parce que fukki nit ak ñett lañ njëkk a bind fukki nit ak ñett bokk na ci ñooñ sëñ Mat Sall sëñ Mat Sall bokk na ci fukki nit ak ñett yooya ak nga xam ne moom boppam la njëkk a bind moo doon bind ma ak sëñ Ma Ndiaye Assane sëñ Mor Fall Beyti sëñ Mor Diop Ndama ak tam kuñ daan wax sëñ Mudu Jaxate ak sëñ Mut Diop Ilias ak sëñ Cheikh Diop Mariama Dam ak kuñ daan wax sëñ Cheikh Diaw ak kuñ daan wax sëñ Mor Ndiaye Juma ak kuñ daan wax sëñ Aliou Ndiaye ak kuñ daan wax Serigne Cheikh Seck ak kuñ daan wax sëñ Moudou Kébé ak kuñ daan wax sëñ Adama gi 13 personnes yi lañ njëkk a bind léegi nag
seex sépp nag daal di tàmbali jàpp ci liggéey bi jàpp boo xam ne jàpp bu wóor a wóor a wóor fës ci lool mën nañ caa tudd comme ni ma ko waxee léegi sëñ Madiba Sylla moomu nga xam ne moom ñoo daa joxe seeni alal ànd ak Cheikh Moussa liggéey bi bokk na ca Serigne Moustapha Fall taw Cheikh Ibra te la bokk moom Cheikh Ibrahima Fall bokk na ca tam Serigne Fallou Ndiaye moom sëñ Darou Assane Ndiaye Cheikh yooyu moom sëñ Darou Assane ak sëñ meneen sëñ Fallou Ndiaye moo xam ne bokkut ak sëñ Fallou moom yi doom sëñ ma la mi Ndiaye woon sëriñ Assane ji itam bokkoon na ca tam sëriñ Moudou Kane moom sëñ Mor Warxa Kane sëñ Moudou Kane mii mu tedd moom it ndeysaan mi yoroon soxna tuuti bokkoon na ca tam ku ñu daan wax sëriñ Moudou Diaw ak sëñ Moussa Mbaye Kéré sëñ Mbacke Ndoye sëriñ Rijal Seck sëñ Baara Dieng moom Cheikh Issa sëñ Moudou Xabaan moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe sëñ Moudou Balla Dior sëñ Sayid Mbakke sëñ Moudou Awa Balla mu maam Thierno sëñ Abdou Dieng Balla Fali sëñ Mat Sawba ak sëñ Moudou Diouf moom Cheikh Ali Diouf Lambaye ak sëñ Thierno Diouf rakkam ak yeneen kilifa yu bare yoo xam ne ñépp ci noonu yi ci lañ ci taxee woon nga xam ne dañoo jëloon semaine bi bis yi di ko ay ayro lépp ci xidma bi la bokk maanaam ay bis yëpp lañ jëloon Cheikh Moussa digli bis bu nekk am ñoo xam ne moom ci bis boobu ci la ñuy liggéey si mu jël lu demee nekk bisub àjjuma waa Gédé ak waa Kayal ak waa Madina ak waa Xewar ñoo daal ñëw ci bis boobu bisub gaaw sura maanaam sëñ Mat Sow ba ak waa Kellal ak waa Darou Salaam ak waa Ngeeraan ak Dende yi waa ka sëñ Mudu Xabaan ñoo daa ñëw gaaw dimanche waa Tindoo di ñoo daa ñëw ak waa Cum ak Daaru Nay ak fu ñu daan wax Xulle ak Dala altine sëñ Balla Badiane waa Badiane ñoo daa ñëw ak Ngaabu sëñ Asan gi ak ñi ngeen booleel talaata waa Kër Kaabu ñoo daa ñëw ak waa Xuru Mbàkke ak sëñ Mor Talla Fall moom Cheikh Ibra moom it daan nañu ci bis boobu ak itam Cheikh Abdoulaye Diané mooy waajur sëñ Dame Diané bi nga xam àllarba sëñ Moussa Mbaye Kéré moo daa ñëw ak keneen kuñ daan wax ak sëñ Mbaye Jaxate mu tedd sëñ Mbaye Jaxate ak waa Diourbel waa Ndiarène alxamis waa Landang ñoo daa ñëw ak waa Kayal ak Kank noonu lañ ko jàppe woon ba sëriñ bi am li mu bëgg kon loolu ci xidma Cheikh Moussa la bokkoon na ci xidmaam itam sos ay daari tërbiya xidma maanaam tërbiya ruuxiya yóbbu wax naa ko léegi yóbbu fa ay nit di leen tërbiya ngir seen ruux loolu lu gudd la te waxtu yi day bëgg a jege naka noonu tam mu sañc ay dëkk yoo xam ne xidma tax ñu sañc loolu itam njabootu Sëñ Tuubaa gi rek ñoo ko am sos ay dëkk ngir xidma fii ne boo xoolee 1927 Cheikh Moustapha sanc na ci ñetti dëkk ci menn at mi seetal lool menn at nga sanc ci ñetti dëkk nga got ci ñetti àll menn at 1927 ci la gor Nayde ci la gor Madina ci la gor tam Daaru Minam Nebo ji xoolal sëñ bi ak gorob àll ni mu jafee ak ni méttee menn at fukki weer ak ñaar Cheikh Moustapha got ci ñetti dëkk 1927 loolu lu yéeme la 1937 tam gor na ci ñetti dëkk muy Polle ak Mbabari ak Polle 1938 39 ñaari at yu sosoloo yooyu ci la gor dëkk bu ñuy wax Coon ak Taïf 1939 mu gor ci Bayla te lépp tam li taxoon moom mu def ko mooy xidma maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa xidma rek loolu la jubloo léegi nag ci conclusion bi ndax wax nañu ko bàkkaa ngi ñëw maanaam conclusion bi day aajo ñu am tomb yi luñ ci jële mooy xidma daal kenn ku ne
ci saa su ne jàpp dina pour nga def ko wala aqalu shay ak lu tuuti nan fexe ba lu demee nekkee éclairage mën naa nag joxe exemple ci Touba rek ginnaaw ñun ñëpp ko bokk fii ne juróomi nit ñu bokk nekk ci ab koñ wala fukki nit wala téeméer ñoo xam nañ mën a toll fexe ba dajale seeni kattan jënd masalan benn poto lampe benn poto dong laa wax xëccal ko nit mu am courant ñu def ca lampe muy tàkk rek xidma la benn laa wax de benn poto lampe rek loolu xidma la lu demee ne ndox xëccal nit robinet téeméeri nit bu ndaje woon tey téeméeri nit kenn ku nekk joxe dara ñu seet koo xam ne amul ndox ñu dem xëccal ko tiwoo andil ko këram loolu xidma la ku amul ordonnance nga jàppale ko ci moo xam ordonnance ba junni lay jar wala 3000 francs nga fexe ba am juróom-ñaar fukki nit wala lu ko ëpp ñu dajaloo ba jox ko loolu itam xidma la waxumaa nag defar hôpital te ko man loolu damaa wax li gën a ndaw waaye la gën a mag poste santé ngi fi ay jàkkaa ngi fi ak ñu demee noonu même sax dem na ba ci sa buntu kër sax boo ko mënee def lampe buy tàkk sa buntu kër waaw lampe buy tàkk fii tollu xoolal Touba tey bu fekkoon ne ñi am courant ñëpp kenn ku nekk jaayante bi sa buntu kër nga def fa ab réglé buy tàkk bu bët set wala buy tàkk ba xaaju guddi xoolal loolu rek fii ni nga ne ku fa jaar rek mu leeral yooyu yëpp ci la bokk na ci tam ci xidma fexe ba andi xam-xam maanaam tabax ay école daari alxuraan yooyu itam lu am solo la gis nga li sëñ Cheikh Mbacke jéego yi ñu ci dox daari alxuraan kon yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne lu mat a bàyyi xel baax a baax ndax moom amu ci lenn lu diis waaye kenn ku nekk rek am na fu la suñu borom tollale foo xam ne maanaam mën nga caa liggéeyal yàlla loola kon nañ xoolaat mbooloo yi bu baax ci xam ne rek liggéeyal l'islam moom tuutiwut te itam kenn ku nekk rek am na foo mën a jàppe liñ ko tëjee nag mooy li Cheikh Ibrahima Diop Mansara waxoon rek ci sunu waa ju tedd jooju di Cheikh Mouhamadou Moustapha bi nga xam ne moo na fi dajale kon ñi nga xam ne daayira bii di ni'matu rabbil alamin sunu xel war naa dal bu baax bi nu defale tawfiix yi ñu njabootu Serigne Modou Moustapha mu defal na tawfiix itam ñu uy ci ndigalam defal na tawfiix itam ñu mën a am jotaay bu mel nii boo xam ne mboolem ñooy Cheikh Moustapha ñëpp gi fi daje waaw muy doomi Cheikh Moustapha yi ak Cheikh Moustapha yi ñoom ñëpp ñi nga dajaloo fii te loolu di tawfiix ju rëy te àndandoo boobu moo nekkoon ci gannaawam ñi ko fi nekkaloon ñëpp di njabootu Cheikh Modou Moustapha di dal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Serigne Mbacké Madina Serigne Mahmoudan Serigne Aliou Serigne Ibrahima Mbacké Hafsatou Serigne Saliou ambassadeur Serigne Fall Serigne Khadim Serigne Ahmadou Mokhtar mi yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot bu jigéen gi ñoom ñëpp Serigne Dame Kharilo ku ci nekk àndoon nañu àndin woo xam ne rek koo gis nga ñëpp xam nga ne boo dégg ñu naan Cheikh Magi Dame Kharilo loolu lu ko sabab ànd ko rafet moo ko waral boo déggee ñu naan Moustapha Magi Bass lan moo ko waral ànd ko sëñ bis yu ànd sëñ Modou Moustapha ba ànd ko rafet kon loolu nun nan téye lim am bu baax nan ko téye ndax Cheikh Moustapha kat daana wax ne man Mouhamadou Moustapha ñi mi wuma bor damaa am pay ñi mi wuma bor waaye damaa am pay kon nag la Cheikh Ibrahima Diop almachar tey maa ngi ci sëñ bi toog am na ndigal am na lu waxum Cheikh Moustapha loolu laa bëgg ñu barkeloo ko tëje ko nga xam ne lu mat a bàyyi xel la ci moom dafa wax ne maa ngi digal taalibe bi yëpp ku koy dégg sama kàddu wala mu liir sama mbind mu jàng ko na ngeen jàpp ci Cheikh Moustapha bu baax te tëye ko te bañ a tàqale ko te xare kat borom cëram bu mag boo xam ne ñëpp xañ nañ ci tëram daal di waxaat ne ku bari yërmaanee ngoog ku yërëm jaam ñaa ngoog ku doon Sëñ Tuubaa ngoog ku xir ci def lu baax a ngoog ku bari sutura ngoog koo xam ne ku mu yiiri sa suutur duutu xotti ko ngoog raufun rahimun bil ibadi wirasatan xarisun alaykum sitruhu ma lahu hatku borom sutura ngoog soo xam ne ku ànd ak moom sa sutura duutu xotti ko mukk wax ne mbooleem ñi am xel day jox nañ ko seenu nos alqa ilayhi zawul uquli zimamahum waaw
zimaamahum nee na ñi am xel jox nañ Cheikh Moustapha seenum nos fa yaquuduhum wallahu kullun yashkuru Cheikh Moustapha di leen woomat te kum moomat suñu borom dana la sant suñu borom dana leen waaw góor waaw booba nag jamono daa amoon ay jafe-jafe waaye moom lu mu ci leeral mu wax ne daal fexe leen ba seen xel yi moom bu mu jëm fenn fu dul ci Cheikh Moustapha al Karim waaw bu mu jëm ci ku dul moom ndax kat saytaane bari na doole te foo ko fekk mi ngi ki pexeem ixwaanana laa yushibanna uqulakum nasu laini fa taalama xad yamkur ay sama mbokk yi sama mbokki taalibe yi man Cheikh Ibrahima Diop maa ngi leen déggal ne fexe leen ba seen xel yii jëme leen ko ci Cheikh Moustapha al Karim ak lëggeel Sëñ Touba te fexe ba saytaane moom bu mu leen dévier mukk bu mu yóbbu seen xel yi ci lenn lu dul loolu na ngeen wuy ci moom rek daal di koy ñaanal ne ko atmamta maa qasadal karimu mukammilan fa alaykuma ridwanu rabbil akbar yow Cheikh Moustapha daal li Sëñ Touba bëggoon lépp àggale nga ko te loolu doy na su loolu mooy wax ji atmamta maa qasadal xadimu mukammilan lépp loo xam ne Sëñ Touba tàmbali woon nga ko mottali nga ko lu mu jublu woon itam yow Cheikh Moustapha def nga loolu daal koy wax nag ne ko waaye nag yàlla fay na la ndax fa law wuzinta bi alfin min afadilina rajaxta kullan walam taadil bi kal udaba li la Sëñ Touba fayee mooy ñi gën ci àdduna buñ ci jëloon junni teg leen ci balance yow sëñ Modou Moussa ñu teg la ci balance da nga leen wat nee na ko yow loolu la Sëñ Touba fayee kon yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko bokk teewaat ay ati at ci barke Sëñ Touba Cheikh Moustapha daal lu mu daaloon ci guddi gii lu mu ci daaloon mag ñi ak jëmmam ci tedd ji ba ci bisu tey bi yàlla na ko defal waaw yal na yàlla guddal fan yi wéral yaram yi dolli xéwal yi bu baax ci barke Cheikh Moustapha al Karim liggéey bi rafet na sell na am na solo àndandoo gi am na solo lool léegi nag ca desit loolu moom dama koy yokk ci thème bi mooy barki dem ci màggal gi rek xam nga Cheikh Moustapha Mohamed ñoo ngi sàkku ñëpp nañu ko ñaanal saa bu nu yàggal ko sunu kanam wax na ne bëgg na daal kii fi nekk di Serigne Sidil Mokhtar te loolu tool bi yëpp ko mën a jot Serigne Sidil Mokhtar mi fi nekkal Sëñ Touba luñ ko gën a jox worma gën a ànd ak moom ci liggéey Sëñ Touba bi nañ ko def loolu la wax mooy message bi mu joxe ci guddi màggal Serigne Sidil Mokhtar daal bëgg na taalib yi gën a lax soyiwaat ci gën ko jàppale ci liggéey Sëñ Touba yi yaakaar naa ne loolu ndigal lu gën a neex a jëfe la waaw loolu daal maa ngi jotlewaat kaddu googu ñu doon ay murit ndax lépp loo xam ne Sëñ Touba ko bëgg moom Sëñ Saliou moom Cheikh Moustapha damaa ma sa wax ne ma lépp luy dox ci yoonu murit wala ci Sëñ Touba Daaru Xudoos mooy cas bi fi la gën a gaayo bu fi jaaree jàll rek luy wii la doon Sëñ Saliou waxam loolu lépp loo xam ne jaar na ci kër Sëñ Modou Moustapha jàll ci yoon wi rek lu fi nar a jaar sax rek dana jaar Daaru Xudoos lu fi nar a jaar dana jaar Daaru Xudoos lu fi nar a jaar war a sax dana jaar Daaru Xudoos ci Sëñ Modou Moustapha ci loxoom kon nag loolu mooy li nu war mooy ki fi nekkal Sëñ Touba daal nu gën koo jox yitte gën koo jox warma gën koo déggal te it nu gën a boole xol yi li ñu Cheikh Moustapha daal déggal te loolu mooy li wér li ngeen soxla woo mi ngi tege waaye fekk boolewu leen seen bopp ci leen boole lay nekk waaye su ngeen boolee seen bopp nag kenn ku nekk sa ndab ma foog taajal kon nun loolu moo war a nekk suñu mandarga mooy pas-pas mooy pëstéef mooy yitte mooy xir mooy ngor mooy bëgg Sëñ Touba doon dana nekk mu sadix loolu moo doon jaar-jaar Cheikh Moustapha moo doon ak dundam loolu moo doon pëstéefam ci la taxawata ba liggéey lislam liggéey Sëñ Touba liggéey boo xam ne ba ilaahi bi duutu fi jóg mukk kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi yéen mbokk rabbi déggoo Cheikh Moustapha boo leen ku ñu jàpp ne xolam sedd liggéey nga liggéey boo am solo liggéey boo xam ne dana tasaaroo ci lépp nit ndax média baa ngi nii di ko jël ki ñoo koy soxla tasaare li ngay sant bu baax a baax di la gërëm may xamal mbooloo mi ne leen Serigne Bassirou Mbacké bi nga xam ne mooy borom jotaay bi ñu ngi nii si Bassirou Sall Serigne bi ñu ngi waaj a ñëw ci Sall waaye bala muy agsi waxtaan bi nga xam ne Serigne Moussa Bassirou mën na ko dana jox Serigne Bassirou Mbacké Sall mu andi lu ci lu bari ndax borom xam-xam la te teewlu na kon waxtaan bi dafa laaj pour ci dimbaliwaat ndimbal loolu nag moom la bëgg a wax Serigne Moussa Serigne Bassirou Mbacké
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي ولنا